dafa am benn borom xam-xam bu doon wax boo déggee samay wax mu déranger la rek xamal ne yaa ko moom. xamuñu kan moo jaay réew mi de waaye ci lu wóor mooy xam nañ kan moo fay njëg gi. politiciens yi ci àdduna bi dañoo mel na ay golo yu nekk ci biir tool bu ñu amee problème bay xeex mbay mi yépp la ñuy yàq waaye bu ñu demee ba jàmmoo lekk li nekk ci biir tool bi lépp. politiciens yi buñ jëloon li ñu moom kese yam ci way ñàkk ñi duñ nekk ci mbedd mi di tàllal loxo. fii da am réew la moo xam ne bu fekkoon ne maandu moo fiy dox kaso yi dañuy fees dell pale yi nag kenn du fa nekk. ak bëri ñu nekk ci kaso te ñu nekk ci biir palais bi def lu raw li ñu def. waaye boo posé question politicien bi daf lay tontu ci anam goo xam ne yow mi laajoon sax duutoo xamante sa laaj mooy lan. waa ana ñi jàngal politiciens yi nañ ñu posé question pour xeet lañ ci loolu waay. bokk na ci sens bi sunu njiit yi am. mooy nit ñi dañ dul xalaat bu nit ñi doon xalaat am na loo xam ne du am ci réew mi wallahi. am nañ ay alal de pour préparer wu dem guerre yi waaye amuñu alal yuñ jox way ñàkk ñi. dëgg la wala déet. politicien dëgg mooy ki nga xam ne day mën a dige te bu demee ba lem dige woon amul mu mën koo layal. Bernard Shaw day nettali mu ne man de damaa bindoo sew damaa tuuti daal. premier ministre Angleterre ci jamono jooju mi ngi tuddoon Churchill mu nekkoon ko am yaram mu gis ma nag mu ne ma yow ak sa tuutiwaay bii de ku la gis day jàpp ne suñu réew mi dañoo nekk ci ab xiif. ma ne ko yow ak sa yaram bii ku la gis dana xam lan moo tax suñu réew mi nekk ci ab xiif.